dalena jamm fi ci tiers distribution tay nak dinañ leen won lepp li ñu leen dencel ci ay xewal muy cartouche di imprimante di modem ak lepp luy jëm ci walu informatique di ngeen ko fekk fi ci tiers distribution tay am nañu lepp jëm ci walu bureautique am nañu ay rames de papier ay bloc-notes ay classeurs ba ci seen cachet express ci ñëkk amul fenn faté wuñu tamit wajur yi ci fourniture scolaire xalé yi lepp lu jëm ci walu électronique suñu loxo mo ngi ci biir xolama téléviseur yu yandi yi ak ordinateur yu taru yi té kat jéxagul bayyi wuñu sérigraphie ak reprographie muy couleur di noir et blanc xol leen trophée yu yandi yi tiers distribution dal mec té kessé la ñu ngi leen di xaar fi ci tiers distribution Suñu adresse 40 avenue Amadou Niagne Sow Thiès ci Ginaaw police centrale téléphone 33 954 15 15 Jakaro le def wala ki le def super ndaje xamo sa bop na la fi fetat wo yow ngon day ki le def sa weni wacc na de yow xamna ne mayor da don saw nga diko yendu yow li tax nga tok mayor ni mayor xamna ne da wa tak sikien may tay da ngay tak sikien parce que sa pecce ni la def xamna da japp sa pecce yi bokoñ o say pecce wo jank boko mo tan gis ay wenam ni lay def mais légui wén janki bo len gissé bacc lay def tan jank la xala bu ci teud dadi woté baram rabbi mo tax ngay xulok sa nday di xulok sa bay ba tak ma man faaléw ma ki lay tok mon duma wax nga ci tek batan kay melni beuyum dapp say xef melni rok rat li bettu ma ci yaw di mano da mo digi lay juk di la xoxatal di la tidal ba nga faatu yalla may lek oui mo Famar, bañal note. Regil toi. Mané, di nga manu sama di nga neul do man. Xam man mi. Yaw la la wax. Yaw ma nga nan ay gini xat ay nga yoru dembe yu mag. Ay yaw nit mo meuna yaq det. Ay yaw nit da meuna yaq det. Yaw da nga nek seen keur di ma amé yaw. Man mi xamé nga ma yaw. Deglu ma la nopi man may wax. Seen mariage ya ngona kañ la. Yaw lu sayon. Chaque jour que jé. Lu sayon nopi dé. May taxa ngul mu tax ngul sayon neeku ci. Comprendre? Dama ci wax lu bax rek. Mam. Siya. Ma yaakaar da ngay waji gan te yego ko man dama bëgg la mam ya xamone jonkal ci fa tok sey fam ubé ko nga wess la ngay wessé ñu xëpp dugum non lay def waye tok ben bu bloqué courage le bara reste la zir la biche ne provoque pas le crocodile dans le marigot bëgg déré dama gëna contane lam xala xamone ni koku dafa neex xolal instant yi maa ngi jël sama néeg bi xolal cuuraay ko ba mu neex daal samay veilleuse mais dafa am ma manqué taayi moom ñànk tañ waa soos laay wër soos bi tañu jër bu na nekk sax c'est bon ndax c'est bon dafa saaf yaa ma gën a xam kat yoo xam ne guy lu mu rëy rëy taxul mu mën kër yi yëngalu ma en tout cas daal seen piscine paatin dinaa ñëw defal la sama rouge danger bu doy waar lol ben yoon kessa lon tax sar la mo meusu dugal xola wuy ma senegal bo ci nekké bo meunta wax waw del def ni way gisoo man ni lay def wala ni tolli nak avis de recherche ngeen nek beug ko tax ma fasiyene joxna ko 4 millions te def may xewal lu sajj ba yeugene ne tay ji ni la waron sey ak mom chatama top way ba tay jeexagut man ngone fuma langé lang jeex yow da nga meunta ti sey rambi xana wala dama beug jigen nga fekk fi xale bëgg goor ba yaq mu ni te dé leen di dara ci man ñun ñaar waaw ñaar ñu bëgg tëdd yow amu fi hé nopi barki yaal duma la boole bi dé wal na wal wurna yaal duma la boole gri yaal dafa lool duma la boole kenn
que ça soit la première fois et la dernière fois mais vous m'avez interrompu. Waay Ibrahim dou fekke day xaj keun bi na xajala sama digeunte ak mom ba pare djel ma taf ma ci sa wet nak man yow suma toge ci keur gi ba legui ni yow ya ci japp nak ma ak Ibrahim chaque jour waccal ñaña bay Ibrahim chaque jour nga deg ko. Je veux que tout de suite nga dem lijeentil mo fu xaliss bi dugg te nga gennel mako ma la gëna mus gën la yew ce virement bi dama dem banque ba ñu ma fa mat 72 heures min digënté bi xoma pa bi fën la lijeenté morning ba tak man affaire bi jaaxal na ma pa bi mo raw melax loy pa ma la pa ma la do fu gëna japp la ñi li ñi tekk ak yow li ngay fécé baaxul ya ngi melni le pan buy na leg leg ngay ri ñi xoma loy def ni xoma da nga am lo wara Ben fi kuy xew te wo lamang yaay ak bay sal wa yoy koku tamit kan la dama xarit lan def na keur gi dom ñoñu ñoo teewu ties kotto ko ni duñ ko bayyi ak kenn manama tit man musuma gis mi mel non do na gis ay bongo man mais pur et dur eh ñi ay vrai gewel la yeen ngeen ni am nga goro bu meuna fecc ma gis ko bay mané dama ko doon chatal ndax dama ru sama yaay bala may ré mu na lay ré sama jëkkeñ ci esset yi la xol gis bay baccé pakkar ñi go xamanteni dafa nok mère waaw waaw mais nak ma son spécial à toi nak lolu content na ci lolu waye cholu cholu mi ngi ci sama kilifa ngi ha ma jël lepp jox ko ko ne ko tiaya jangi gëno gangi chetur gangi takal ba mu dëgal jox ma chet bi ma woddu wax leen ci mom Ibrahima bu la gisé ngay nek na da ngay fecc wala ngay soul di sor waxuma la sepp sax waye bo fi soulé ba sor Ibrahima da lay dak ci ay xolal am na yo xamné yaay nek man Ibrahima waxé waw la ko wax té lima bëgg def lay def Ibrahima du son papa du sama yaay du sama dara papa deful dara xana sa jëkkeer di rek Ibrahima sa jëkkeer di sonal na ma guddi sonal na ma becc fatina ma Ibrahima warna jël kayitu kër gi denc ko diko confisqué makoy laaj kayitu kër gi mu lank ba teud ci souf né duma jox kayitu kër nan ma sa tour neeku ci ma fi goor ma koy teye ah waxuma dara ndeki Ibrahima contre banquier bañu am nga xamanteni ci lañuy sutuglo ravitaillement ak lepp lo xamanteni lu manke ci kër gi ñu bëkkoo gi fa lañuy dem jël ñew défar ko Ibrahima jël na lepp tej anam goone min kadd hmm goone waaw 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 goone nga fa nak gis nga nak yeen gis nga ma fi yeen da nga na sof quoi Papa, tu es sauf mon lima diakhal mouy. Hmm. Ni war quoi? Hein? Man dama xamul lan mo tax ngeen baye bañu magal te ngeen di sogu juddou. Ah? Lu xetu moy. Hein? Seen oy bon yi. Hein? Seen chou fashion ak seen kristal. Yeet. Be shir ngeen rek. Mais papa. Mo la laaj ben affaire. Lu sauf ngeen trop loy laaj. Lan mo tax ngeen baye bañu juddou ngeen soga magal? En tout cas ma nglay xamal len ma fi wajoju ñuy wax yalla xamna ni genn ci mbessil bi awal ni tay xew nga nak ke le chiri le xolé rek chum dal don ram li rek kema toy mo am nak ay problème dafa nek fim donné ci ay quelques problème yo non yu mu ra régler légui mu mën wax nako bolé ak mara bu baax néna day gis ay mara di ko len dégg way ba légui xamul ban moy bu baaxa baax ci lan yeb ay door kat té man yow and nak yow fi ci ben keur serigne ma gis fofu non joueur professionnel yeb fa ngi len di fekk star yeb fa ngi len di fekk fekk na fofu tane aussi ko xamantene bi né ay jiné la amone xomay rap mu dindiko ci mom bam set wéj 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 koku nak la bëgg nga bolé ma ak mom mu séppal ko nek ci mom lolou amul problème non dama koy lijeenté parce que mara yi bari nañu mais dañoo wuté serigne abdallah diouf borom xay baax
Wow, c'est ce que j'ai fait. Je n'ai numéro. Même tout le monde. Je l'ai fait maintenant. Je l'ai fait maintenant. Je l'ai fait 77. 77. 566. 566. 36. 36. 97. 97. Après vous. Lolo, c'est ce mon numéro. Mia, Kayo. Mia, comme Sakira, comme Nicki Minaj. Ramon, dans l'Europe de la prospérité, les Ying seront une dynastie. Yak, ce mon numéro. Suñu adresse 40 avenue Amadou Niagne Sow Thiès, Tiguinao Police Centrale. Téléphone 33 954 15